خير ضيف أتى. asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu te di leen ziara bu baax a baax ñu dikk ak yéen ci sunu naafila bis bi muy ñeenteelu guddi gi ku ci julli ñeenti rakan bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon sëriñ bi nee na képp ku ko def incha allah des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon jullee te des na ko bindal tuyaaba ju toll ni jaamu gu yàlla junniy nit. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. خير ضيف أتى بالبشر والمدد. يا خير